mbokk julli ñi ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen ko baal ginnaaw loolu nag yàlla mu ngi wax ci alxuraan naan fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun yàlla mooy wax ak yonent bi fii naa ko ngoyal ci li nga xamante ne moom laa la wax yu soo ko defee di nga tege ci yoonu siraatal mustaqim te loolu noonu ma la wax yu ab fàttaliku la pour yow ak ñi nga xamante ni ñoo la gëm te suñ demee ba bis pénc danaa la ko laaj nit nag mooy benn mbindeef ci kaw suuf si boo xam ne moom la yàlla jox bakkan mu xel ma di xalaat te tànn bi mu ko tànnal bakkan boobu noonu ci la ko màggale ci la ko terale ci la ko yëkkatee ci la ko malaaka yi si jootal ci la ko xamale bépp mbindin boo xam ne bind na ko ci la ko def kilifa ci kaw suuf si ci la ko yëkkatee ba mu tiim lépp loo xam ne bind na ko ci la ko tàggatee lépp ci lii nag la doomu aadama yooyu màggal ak teral ci lii la yàlla di digale malaaka yi ngir ñu si jootal aadama màggal ko yàlla muy wax ci alxuraan naan wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin yàlla mu ni fàttalikul ba ma waxee malaaka yi ñu si jootal aadama daal koy màggal ñépp si jot am des iblis mu daal di bañ a rëy rëylu daal di bokk ci yéefari ci noonu la malaaka yi si jootaloon aadama daal koy màggal ba mu des iblis mu daal di bañ daal di rëy rëylu yàlla daal koy dàq ci yéen ba nim daal koy rëbb daal koy waajal mugal ma mag a mag waaye noonu boobu noonu ñu naan iblis moo menacé doomu aadama daan la axtanikanna zurriyatahu illa qalila mu ni suñ borom doomu aadama yi dinaa leen ngalab ba mu des ñu néew a néew a néew waaye yemul ci loolu noonu waaye dafa jël emploi du temps bi nga xamante ni moom la yàqal doomu aadama yàlla mu ñuy nettali la iblis la waxoon la aqudanna lahum siraataka almustaqim mu daan ni danaa boof ci yoonu njub ba kenn du ci jaar ci doomu aadama yi mu ni summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin mu ñu doomu aadama yi danaa leen ñëwet ci seen kanam danaa leen ñëwet ci seen ginnaaw danaa leen ñëwet ci seen côté ndijoor danaa leen ñëwet ci seen côté càmmoñ mu ni suñ borom ñu bari ci ñoom duñ la sant te wala tajidu aksarahum shakirin mu ne ko ñu bari ci ñoom duñ la sant te lii nag lañ solo ci ay xadis ñu solo ci xadis nan summa la aatiyannahum min bayni aydihim mu ni iblis su ne dama leen di ñëwee ci seen kanam lim ci jublu mooy lan maanaam damay jël mbiri àlaaxira ma daal koy doyadal ma daal koy def lu ñàkk fayda loo xam ne duñ ko bàyyi xel ndax am na ñoo xam ne gëmuñu àlaaxira fekkee dee moom mën nañ koo gëm ndax toujours ñu ngi jàkkaarook ñoom ñu ngi jàkkaarook nit ñuy dee ñuy gis mu fekkee àllaaxira gëmuñu ko mu ñu naa fexe ba doya dal àllaaxira ba dañ ko bàyyi xel bu nee danaa leen ñëwee ci seen ginnaaw lim jublu mooy lan mu ñu danaa leen dajaloo ay alal fexe ba alal jooju ñuy dajale ñu nay ci duñ ci génne dara duñ ci génne ay àq duñ ci génne azaka lépp loo xam ne war na génn ci xaalis bi duñ ko génne waan ay maanim su ne danaa leen dikke ci seen côté ndi joor lim jublu mooy lan maanaam damay yàq seen mbiri diine jël yi nga xamante ni moo ñaaw yi nga xamante ni dañ ko araamal ma daal koy taaral bañ koy def jël yi nga xamante ne ay lënt la ma daal koy taaral su ne danaa leen dikk ci seen oreille càmmoñ maanaam naa leen bëggloo ay bànneex lu mel ni lekk lu mel ni naan lu mel ni nelaw yi nga xam ni ku ci dëkk doo taw jaamu yàlla daal di jël yu ñaawi nag daal koy taaral fii nag question bi ñuy laaj mooy iblis su jëlee ñeenti côté yëpp ban côté mooy dese doomu aadama mu ñu day des ñaari côté ci kaw ak ci suuf ndax iblis waxul danaa toog ci kaw baade fa jaami waxul danaa toog ci suuf baade ci jaami ndax ci kaw moom mooy jubluwaay bi nga xamante ni jaam bi mooy jubluwaay bi nga xamante ni jaam bi su jaaxalee fa lay tàllal loxoom ñaan boromam mu daal koy may bu fekkee ci suuf nag mooy fi nga xam ni nit mu fa la jóge te foofu lay dellu nit ci suuf la jóge ci suuf lay dellu kon diggante moom ak suuf ak diggante moom ak asamaan iblis amu ci aks ñuy jëlee ci imaam Faxlu Razi ci tafsiram bi mu ni seytaan de moom ba xëy lii nii malaaka yi dañoo ñeemante doomu aadama yi ñu daal di laaj suñu borom doomu aadama nan lay def ba mucc ci seytaane ak côté yim ko ci yëpp ay yàlla daal leen di wax yu daal ni leen doomu aadama lay dese ñaari côté ci kaw ak ci suuf ndax su yëkkatee loxoom jëmale kaw asamaan
daa ji toroxlu wala mu jël jëwam bi nga xamante ne moom la gën a fonk daal koy jëpp ci kaw suuf bi ci kaw suuf si daa ji toroxlu su ma ñaanee dama koy may allahumma inna nasaluka amnan wa imanan wa salaamatan wa islaaman wa rizqan wa ghinan wa maghfiratan la tughadiru zanban allahumma inna nasaluka alhuda waltuqa wal'iffata walghina ya khayra man nudiya fa ajab wa ya khayra man du'iya fa stajab wa ya khayra man ubida fa asab salli ala muhammadin wa ali muhammad wa amsik anna su'a wal fakhsha wal marada wal waba innaka ala kulli shay'in qadir برحمتك يا أرحم الراحمين أقول قولي هذا وأستغفر الله عظيم لي ولكم ولسائر المسلمين قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله أجمعين